wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci njiitul sëriñ Habibu Mbacke moom Cheikh Mahmadul Fadal ak mbooleem koo xamante ni bokk nga ci daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam. ñi ngi ci nawet te màggalu Touba mi ngi waaj a ñëw loolu moo tax Touba ca kanam fas yéene jógaat nag dëgmal ci mbeddi Touba yi nga xam ne foo fi jaar ay taataa lay doon ñu fas yéene taatoo yëpp donte mënuñu ko tëliit ku fi jaar da nga mën a taxaw julli na ko sëñ Touba ñaane woon ca xasidaam ya. màggalu Touba ci at yi ñuy dox yëpp bu ci yàlla àndee ci biir nawet lay doon loolu moo sababoon daaw bi nawet bi jeex tombeeg dëkk bi taawoon lool Touba ca kanam defoon ci liggéey yu am solo fexe woon ba mbedd yu baree bari mu lijjanti woon ko ba dem beeg dikk bi mën faa jàppandi ren bi nawet bi daataan jub si waxtaan nañ ci ay waxtaan yu yaatu jël expérience bi ñu amoon daaw dolli ci borom xam-xam yi ànd ak Touba ca kanam ingénieur yooyu waxtaan ci ak autorité dëkk bi Touba ca kanam waajal ci matériel lu am solo waaye bi borom xam-xam yi demee ci terrain bi defi gëstu jàngat dañoo gis ne li ñu waajal nii du doy ngir la ñu soxla dana ci tuuti lool. faw ñu def ko lu gën a yaatu fexe ba murit yëpp képp ku am jumtuwaay bu mën a jàpp ci liggéey boobu ñu wala ci. li nga xam ne moom la borom xam-xam yi takk ne lii moom la ñu war a am ngir tàmbalee ko liggéey boobu wala ngir duggee ko ci liggéey boobu. li ci njëkk mooy latérite xam nañ ko mooy xeer bu xonq boobu ndax am na ci diggante yoo xam ne yooyoo fay baax liñ ciy soxla nag toll na ci 17200 mètres cubes loolu boo ko xoolee day tolloo ko 860 camions 20 mètres cubes ñu soxla ci ciment luy tolloog 206 tonnes ndax danañ defar ay radier dinañ defar ay lu ñuy wax ay fosse de relevage ak yu ni mel. lu ñuy wax gravier noir mooy xeer bu ñuul bi dinañ ci soxla luy tolloog 465 tonnes béton fer à béton dinañ ci soxla luy tolloog 50 tonnes. danañ soxla luy tolloog 100 camions suuf yu 20 mètres cubes. tuyau li ñuy wax tuyau évacuation diamètre 400 mooy tuyau yi jàllale ndox yi dañ ciy soxla luy tolloog 350 tuyaux lu jëm ci ay pompe de relevage yu 120 mètres cubes danañ ci fàggu luy tolloog juróomi pompe tuyau yi ñuy wooyee tuyau anaconda mooy tuyau yu gudd yooyu di lemu danañ ci soxla luy tolloog juróomi junni mètres 5000 mètres waaye bu dee ci jumtuwaay yu diis yi am na lu ñuy wax niveleuse machine niveleuse mooy machine yooyu nga xam ne moom mooy jàpp ci defaru tali yeeg di maasale yu ni mel dinañ soxla compacteur benn tamit dinañ ci soxla yeneen camion dinañ soxla lu mat ay bulldozer dinañ ci soxla luy tolloog 4 dinañ soxla luy tolloog ñaari pelle à chenille ak 10 pelle chargeur lu mel ne tractopelle dinañ ci soxla 6 li ñuy wax caniveau danañ ci soxla 2100 mètres lunaires de caniveau 80/80 yii mooy yi nga xam ne jàpp nañ ne boo ko Touba ca kanam amee lu baree bari ci jafe-jafe yi fi am fi mu ne ci taataa yi ak dëkk bi dem beeg dikk bi ni mu jafee danañ ko mën a lijjanti. mbooleem ku yaakaar Serigne Touba. kenn ku ci am jumtuwaay bu mu mën a doon ci lii ñu soxla lii ñoo ngi la ci woo nga ñëw jàpp ci. kon laaj gi fi muy tàmbalee mooy mbirum abbu. képp koo xam ne la nga yor jàpp nga ne sëñ Touba ko moom soo ca mën a jënd ci matériel yi benn bu mu mën a doon rek dikkal na defal leen ma ko ci Touba ca kanam. dañ koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moudou Moustapha Falilou Serigne Makhtar moom Serigne Moudou Moustapha Falilou Serigne Abdoulahi Sylla Ecotra Touba ca kanam mi ngi koy tàllal loxo di ko ca woo. Abdoulahad Ka directeur Touba matériaux di ci soñ it Abdoulahad Ka maire Touba ñu ngi woo Alaaji Mbay Touré di woo Alaaji Ndiasse Thiaw di woo Alaaji Cheikh Lo Satracom moom Cheikh Abdoul Ahad di ci woo Alaaji Mandiaye Jong mi nga xamante ne bii lim am lépp sëñ Touba ko moom di ci woo regroupement chauffeur yi benn Touba di woo président transporteur yi Touba ci njiitul Serigne Cheikh Mbacke Lo président auto vidange yi Touba ci njiitul Serigne Bara Dieye di ci woo itam Alaaji Bara Seck ca Kaolack di jàmbaar Serigne Modou Gueye transporteur Diourbel Amadou Gueye transporteur Diourbel Cheikh Diagne Gaynde Serigne Ndiang Sarr ak Serigne Bara Lo ci auto vidange yi Serigne Dame Niass Serif Ndiaye Serigne Xaban Saw Mbacke Serigne Bàcc Fall Touba Serigne Sam Sène Touba Serigne Laman Jiite ca Mboro di woo nag ñi nga xam ne ñoo yore kambi suuf yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo wax ne bu ñu àggee ci liggéey ba nañ bàyyi benn yëpp ñu tibb fi ndax fu suuf mën a baaxee rek ñëw Touba moo ca gën loolu nag ñi ci jiital Alaaji Ma Fall Fall Serigne Modou Fall Serigne Ndiaga Dieng Serigne Ndiasse Thiaw Serigne Baye Fall Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen cey woo ak keneen ko am kamb ak foo ko mën a amee di tàllal loxo nag ñi nga xam ne suñ borom mën na leen gan tam wóor leen ne seeni buntu kër dañ koo pavé seeni biir kër dañ koo karle seeni mbedd ndox du fa taa defar nañ ko ba mu jekk ñooñee ñi ngi leen di woo ci mbeddi Serigne Touba yi ñi ngi ciy jiital njabootug Alaaji Njuga Kebe ci njiitul Serigne Moustapha Kebe di ci woo Alaaji Serigne Seck di ci woo itam Alaaji Abdoulahi Dia di ci woo Alaaji Mbay Guèye Alaaji Serigne Mbuub di ci woo itam commerçant yi Touba yi ci njiitul Alaaji Mouhamadou Diop et frère Alaaji Moussa Diouf ñu ngi ko ciy woo di ci woo itam Alaaji Ibou Dafe
ak mbooleem tukkulóori Touba yi te xam ne ñoom sëñ Touba mooy seen mbokk di ci woo itam Serigne Thierno Lo Dakar képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllu station di liggéey ci wàllu essence rawatina ñu dëkk Touba kenn ku ci nekk na nga ci mën a jàppe Serigne bi nee na ña ngi la ciy tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo am ciment baa ñoo am fer baa ñoo am béton dégg nañ li ñu woote ak niñ ko bëggee lu ci waay mën a joxe rek na nga daal di woote ci numéro téléphone yi ñuy bëgg a joxe ñu ngi ciy soññ itam Serigne Moustapha Fall Ndiagne ca Dakar ak rakkam Serigne Pape Fall ak Serigne Ismaïla Fall di ci soññ itam Serigne Dame Niass di soññi mbooleem koo xamante ne bëgg nga lu baax kenn ku ci nekk Serigne bi nee na nga cof ci sa magasin andi def ko ci liggéey bi ña gas raay ba njaareem ba Touba waruñu ñoo man ñin ñi nga xamante ne mbeddi Touba rek la ñuy defarloo kon nag képp koo xam ne la Serigne Touba waxoon ne màggalu Touba suy dëgmal ka koy waajal ak ka ko waajalul duñ mën a yem ba addunay tukki ñun tàmbali na noo waajal màggalu Touba kon nag képp koo xamante ne bii ndamul sëñ Touba sa ndam la bëgguk sëñ Touba sa bëgg la ñi ngi lay woo fii lépp lu ci waay man def leen ko ci njëkkante ci acca murid te xam ne sëñ Touba ci acca murid rek la daan fay jumaa ji moo ko taxawal raay bi moo ko fi andi ñi ngi ci woo itam alaaji Massamba Dieng ak alaaji Mandiaye Guèye ak mbooleem koo xamante ne tudduñu saw tur waaye xamal nga sa bopp ne li nga yor sëñ Touba ko moom Touba ca kanam mi ngi lay taalal loxo. man de commencé woon naag Touba ca kanam maa ngi sant bu wér ba may ñëw ci ñoom benn machine rek la ma yàlla dénkoon ma jël ko jaayante boole sama bopp ci Touba ci kanam di ci liggéeyal Serigne Touba tey ji maa ngi ci juróom-ñett ak camion lépp lu ma am nag bu Touba ca kanam wootee dinaa ko indi. chauffeur yi nga xamante ne bii ne ñoom laa jiite ñu féete ci sama ginnaaw maa ngi leen di woo ci liggéey bi Touba bi nga xam ne te mu ngi jëm ci wàllu defar mbedd yi te ñun suñ côté biñ ci féete mi wàllu sëkk ma di ci woo ñëpp di ci sàkku teewaay yu ñëpp képp koo xamante ne bii ne yaa ngi ci benn rek di ci xëyee ko gont maa ngi la ci woo. man maa jiite transporteur yi kon nag maa ngi woo bépp transporteur boo xam ne yaa ngi yëngu ci gros porteur ñu ngi lay woo ci liggéey Touba bii nuy woote te maa ngi sàkkoot ci bépp transporteur bu fi nekk warunoo des gannaaw ci liggéey Touba bi ci kanam kon nag maa ngi ci woo transporteur bépp ku yëngu ci camion rek ñu ngi la ci woo. ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum autovidage yi te ma nekk seen kanam jiite leen maa ngi leen woo ci liggéey bi nga xam ne waa Touba ci kanam ñi ngi koy woote pour nañ wooñu ci ñëw leen ñu ànd liggéeyal Serigne Touba jariñu maa ngi ci woo képp koo xam ne ni yaa ngi ci diggante Mbàkke ak Touba di yëngu ci wàllum autovidage ñoo ngi la ciy woo di ci woo Ibou Sow mi nga xam ne moo jiite association vidaceurs du Sénégal bépp maa ngi ko ciy woo di ci woo la DC de ONAS di ci woo képp koo xam ne nii rek yaa ngi yëngu ci secteur vidage. di amal mbégte mu rëy di woote waat ndax mu du wàcc te du sonn tim kon ñoo fas yéene ndax fañ jëm ki nga xam ne moom la ñu tuddoo képp ko xam ne yaa ngi tuddoo moom war a toog sax laxasaay ndax ma jóge ba tey mi takk laxasaayam gi ngir lu xet li bindeef yi xet li doomu aadama yi kon bi ñu ko gisee war nañoo góorgóorlu nekk ci li nga xam ne moom la bëggoon tey sori la ñu tere woon ak bëggam dafa mel dëkk bi dara la gën ko ci ëpp muy Touba ndax Touba ci boobu ma njëkk bëgg sëriñ bi bëgg Touba muy lu ko sama borom cëralee kon bu ñu bàyyee ci kaw suuf si ñu nekkee fi war nañoo góorgóorlu kenn ku sa kéemtulaay kattan pour def fi la lu mënut nañ ko xam ci tàmbali bu njëkk baa njëkk rek Touba fu waay war a taxaw rek war nga mën taxaw julli ndax bayit yooyu ñu waxoon léegi rek waccal bu yuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakun sajida waaye amaana fi nga xam ne waccal bu yuti kullaha masajida wa bi basi man yakun sajida kon maa ngi woo ñëpp ci loolu tàmbali sama jëm bopp ak ñu bokk sëriñ bi ñëpp rek ak fu waay nekk tàmbali ko sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy borom yëf yi te mooy jëwriñ sëriñ Touba sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy jëwriñam njawar sëriñ Touba yëpp rek lu ñu da nga jëm bu dëkk sëriñ Touba yëpp rek ak bu ñu ko siyaas sëriñ Touba yi ak mbokki sëriñ Touba yi ñu ngi woo ñëpp rek bawuñ kenn ndax kaay ñu liggéey suñu Touba moom jëmul kenn war nañoo fexe ba dëkk bi ni ko borom bëggee mel na ni te ñu jëkk suñu jom di ci góorgóorlu suñu nee suñu Touba la ñuy liggéey suñu bopp la ñuy liggéeyal ndax suñu bopp la ñoo ko jariñoo fexe mbedd yu mag yëpp bu ñu ko mën a gor ñu def ko ay tëri ñaari yoon yeneen mbedd yi social yëpp loolu dañu ko ñaan yàlla ndax yàlla moo jeexul dara la nekk Dubaï nekk France nekk Amérique nekk fépp nekk Arabie Saoudite lépp yàlla moo ko jox ndax doomu aadama rek moom kon bu ñu jëmal suñu bopp dara doomu aadama day ribët te yàq itam ndax yàlla ci boppam foofu ndab loo ko tàllal mu digal la ko te Sëñ Tuubaa dem na ba tàllal yàlla ndabam yàlla digal ndab loola ci boppam kon ñun li amu ci suñu yaafuse waaye Sëñ Tuubaa lu war a ñaan yàlla ñaan na ko yàlla kon ñu ñaan ñëpp ñu jàpp ci te góorgóorlu ci te tàmbali te bañ a xaar kenn nag liggéey bi Tuubaa moom nuñu bàyyi xel ne kenn nuñu ko defal ñoo ko defal suñu bopp waaye may soññi sama bokk Baay Faal yi ndax ñoom kat ñooy ñagul sëriñ bi kon maa ngi tàmbali ci suñu sax jëm mi nga xam ne mooy xalifa général Baye Fall waaye di ko jaar ci jëwriñam yi nga xam ne ñoo fi nekkal ci ay doomam muy sëñ Fall Fall mu sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha Fall Mbar ñoom ñi nga xam ne ñoom naka jekk ñi liggéey bi
ak njabootu Cheikh Ibra gépp buñu kër Cheikh Ibra fukki buñu kër Cheikh Ibra benn yëpp ñoom kenn ku ne gis nañ seen taxawaay ci yoonu Sëriñ Tuubaa gis nañ seen taxawaay Tuubaa kon ñoom war nañ leen ci liggéey bi daal bu ñu ko tàmbalee balaa màgg gi yéen na foo mbedd moo jaag Tuubaa rek war nga mën a laal bësang bu ñëw ci mbedd yu mag yi rek waaye dañuy mbedd yi moo man def war nga mën a def bësang jaam fa yàlla julli fa togg fa lekk fa defal nga bëgg lépp te loolu buñ ko songee dañ ko daane ndax mënuñu të kon maa ngi soñ sama bopp di soñ ñëpp rek bu kenn des nañ góorgóorlu baax rek te xam ne kuy liggéey Sëriñ Tuubaa boo defee loo man mu defal loo mënut boo defee loo mën mu defal loo jomb li ci gën a gaaw na ci liggéey bi laa leen wax na kenn kon tàmbali sa bunt kër na set sëkku bu ko ñëpp defee da baax waaw alal lañ laaj oto doole xaalis na ko kenn ko indi ñu jëfoo ko Sëriñ Tuubaa waaye kenn kon tàmbali sa bunt kër sama bunt kër la ko wër bu mu taa keneen ko bunt kër la mu taa te ñu dindi bant yi nekk ci mbedd yi pënd yi nekk ci mbedd yi nañ ko dindi xol yooyu ko gas ab rigol mu génn ci mbedd yi nga toj ci ko mbedd yi ñëpp bokk ku waaye am na rek te xam ne Sëriñ Tuubaa la ko jox rek ñëwal ku nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jox da nga yor Sëriñ Tuubaa jox la ko toogal ñoo ne Sëriñ Tuubaa bëgg dañuy am kenn ko ne jàpp na Sëriñ Tuubaa te wóor na lii képp koo xam ne jëf nga ci benn Sëriñ Tuubaa dana la fay fukk moom te loolu yàgg sax waaye nañ ko tàmbalee suñu bopp kenn ko ne tàmbalee si buñu kër la fa nekk nga dindi ko mu si wicc mbedd mu sës ci yow boo ko mënee boo dee koo xam ne yaa ko xaw ëpp doole ci saayir jàppale ko ci mooy la mu doon camion su nga jënd ko ci tasaare ko fa loolu bu ñëpp defee léegi tey yëfi dëkk bi neex yomb naa liggéey lool su ma fekkoon maa ko mën sama jëmmi bopp tey jii man maa ko defee lépp sama bopp su ma yàlla mayoon doole yi xam moo la mayoon ñëpp doole ci àdduna léegi bil gén mi yor bil gén mi ñe moo ëpp àll ci àdduna su ma ko joxoon ak Sëriñ Tuubaa mbeddi urus lay doon dëkk bépp kenn dootu jënd dara kenn dootu joxe dépense kenn dootu fay ndox kenn du fay courant kenn def dara nañ génnee lekk ci armoire yi bala ñuy dugg ci armeel yi nañ génne lekk armoire yi bala ñuy dugg ci armeel yi lu nekk ci kaw suuf Sëriñ Tuubaa si liggéeyu yàlla dara ba dugg ci biir suuf da nga am kàcc te ku dugg ci suuf da nga yaakaar Sëriñ Tuubaa xetal la fa te koo xam ne defoo la yàlla dara ci kaw suufam si bu dugg ci biir suuf si doo am li nga bëgg kon nañ góorgóorlu suuf si bu ñu duggee ci biiram mu seere ñu xam ne def nañ ci nangam ndax mu rek suñu bëggoon kon maa ngi yemal seen kàddu foofu tey soñ ñëpp na ñëpp ñëw boobuñ kenn yaa àll bari mu jiw lu bari saxay ñu ngi ciy soññi Cheikh Amar mu Serigne Saliou ak mbooleem koo xam ne yaa ngi nekk ci TSE di fa liggéey di ci soññi itam bu baax Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ak taxawaayam ci dëkk bi di ci soññi Serigne Abdoulahi Tage mu Serigne Saliou ak soxna Momi Kebe soxnaam di ci soññi mbooleem koo xamante ni bii rek liggéeyal Serigne Touba ñor na la ci dëkk bi kon mbokk yi bis baa ngi noonu juróom-ñetti fan lay doon ci weeru août di bis bi nga xam ne ci lañ fas yéene jaayante liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii di Touba maase la mbedd yëpp ba ab taataa duutu fi am fu ñuy teggi duutu fi ne ni ko Serigne bi waxee nag ñi nga xam ne ñooy gas ay foos ci mbedd mi di fa samp ay pono di fa def ay doj wala di fa sarse xeer di ko fa bàyyi teg tabax ba kenn xamut kañ lay àgg Serigne bi nee nañ ko dimbale ci loolu ndax mbedd yi kat buñ ko dee def ay 100 mètres ak i 60 mètres ak i 30 mètres ak i 50 mètres bëgg yoon wu yaatu ba ku jëm si ci jumaa ji man fay agsi te ku ne xam ne ne màggalu Touba quartier bu nekk la nit di bàyyi ko te ñëpp bala ñoo am jàmm dañoo ñëw ci jumaa ji kon nag buñ sañoon fu waay mën a jógee boo jëm see ci jumaa ji dara du la dog te loolu mooy yéeney Touba ca kanam moom lu mu séntu woon ci yéen rek gis naa lu ko ci kaw sama njort lu ñu bëgg ci dëkk bi da ngeen toog bu mën koo defaral seen bopp dëkk bi yëpp man foofu laa ko àggal woon keroog ba ma leen gisee keroog ba ñu njëkkee wax rek foofu laa ko yóbbu woon kon dara du ma bett ci lii ngeen def waaye nag teewul nag rëy na ci man ndax man yitte moom dama ko yëmalu wala dara te yitte rek la yitte man yëmalu ma ko daal te yitte rek la lu sotti rek gannaaw dogal sa borom gannaaw yitte ko sottal yitte ji nag ma gis ci yéen moom wax dëgg yàlla yitte ko mënut a weesu kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp di sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu